xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd beeg Buzz 221 HD ba tey ñu des ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Samba Ndiaye nominé par le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw loolu la nag mbir yu bëri daal dina ciy juddu leader yu bëri daal di ciy wax. ku ci mel ne ki nga xam ne nag moom moo di Guy Marius Sagna nekk activiste boo xam ne bu ñu ràññee la loolu fii ci réewum Sénégal taxawaayam ak bëggam li nga xam ne nag moom moo di réew mi di Sénégal moom la mu xam ne moo di ne kii di Samba Ndiaye dafa war a daal di quitter maanaam na démissionné ci lii nga xam ne nag fal nañu ko ndax amul li nga xam ne nag moom moo di droit bi ci noonee itam gis nañu ki nga xam ne moom moo di Abass Fall ñaawlu na kii nomination bi nga xam ne nag def nañu ko kii di Samba Ndiaye nekkoon itam koo xam ne da doon xeex li nga xam ne nag moom moo di projet bii nga xam ne Ousmane Sonko indi na ko ci réew mi di Sénégal waaye itam ànd ceeg ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di patriotes yi ci noonee itam gis nañu ki nga xam ne nag moom la ñuy woowee avocat de la FOCIS mooy ki nga xam ne nag moom moo di Maymouna Bousso nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la lool taxawaayam ci parti bii nga xam ne nag moom moo di Pastef rawatina ci coalition bii nga xam ne bokkoon na ci mu di Yewwi Askan Wi moom nag yëkkati na ay kàddu wax ne kii nga xam ne nag moom moo di Samba Ndiaye dafa war a daal di quitter patriote yi daal di focus ci li nga xam ne nag moom moo di élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal kenn bañ ñoo divertir ci noonu itam gis nañu ki nga xam ne moom moo di Cheikh Thioro Mbacké bind ci page Facebook am di wax ne nag nit dafay am dignité loolee nag ñu jàpp ne yooyu la kàddu jëmale ko ci nomination bi nga xam ne defal nañu ko ki nga xam ne moom moo di Samba Ndiaye nekkoon itam koo xam ne da daan ŋàññi projet bii nga xam ne nag Ousmane Sonko indi na ko ci réew mi waaye itam ànd ceeg ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di patriotes yi ñu accompagner ko ba yegg si fii kii di Samba Ndiaye dugg si loolee nag bokk na ci li nga xam ne naqare na patriotes yi nga xam ne jamono ji ñoo porté projet bi bokk na ci li nga xam ne itam mooy scandale bi njëkk am ci gouvernement bi nga xam ne nag moo fi nekk mu di ñu jël ki nga xam ne nag noonu projet bi la woon jël ko di ko fal ci li nga xam ne moo di projet bi kon nag jot na ki nga xam ne nag moom moo di Samba Ndiaye daal di démissionné ànd ak dignitéem comme que ñi nga xam ne nag ñoo porté projet bi moom Samba Ndiaye bëgguñu ko waaye itam bëgguñu mu continuer nekk ci bànqaas boobee nga xam ne nag teg nañu ko fa mu Samba Ndiaye kon nag na sagal boppam waaye itam am fullaak fayda démissionné waaye itam xamal leen ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di patriotes yi kenn mënu leen a nax ndax lan lépp loo xam ne parti bii soxla na ko mu di parti Pastef ñoom ñooy génne seen alal ñooy financer campagne yi bépp activité boo xam ne parti bii nga xam ne nag moom moo di parti Pastef def na ko ba ni mu yegsee ci li nga xam ne nag moom moo di gouvernement bi Pastef ay militants am ñoo ko def kon nag ñoom duñu seetaan mukk ñii nga xam ne nag ñoo fi nekk di def lu leen neex lépp loo xam ne def nañ ko lu jaaduwul ñoom danañu taxaw ci penc mi wax ko ndax bokkuñoo politiciens yu njëkk yi nga xam ne bu njëkk ñoom ñu daan jël seen alal di ko jox askan wi ba tax lu daan def day nekk loo xam ne askan wi duñ ci mën a contester duñu wax li nga xam ne nag moo leen kon nag gouvernement bii nga xam ne nag moo fi nekki moom moo war a xam loolu le waaye itam di def li nga xam ne nag moom moo di bëgg-bëggu askan wi di leen defal li nga xam ne nag moom la ñuy sàkku ndax loolee rek moo leen fi yàggal waaye itam mën a continuer li nga xam ne nag moom moo di seen projet ñu tuddee ko li nga xam ne nag moom moo di vision 2050 faw ñuy diglu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di sénégalais yi nga xam ne ñoo leen daal di fal ci penc mi waaye itam bàyyi fi candidat yu bëri ñëw fal leen ne leen yéen a ñu doy kon nag lépp loo xam ne askan wi moo di seen bëgg-bëgg ñoom war nañu cee taxaw bu baax a baax kon nag loolee nag lañ leen di bàyyiloo xel ñu bañ a def na Macky Sall daan def di négliger li nga xam ne nag moom moo di bëgg askan wi yaakaar na li nga xam ne nag moom moo di ay dof moo leen jural lii lépp kon nag ñoom gouvernement bii nga xam ne ñoo fi daal di nekk nañu wattu mbir mu ni mel mu daal leen di dal la matt bukki ba mattoon ki nga xam ne nag moom moo di Macky Sall mu bañ leen a matt te ñuy diglu seen askan di leen defal li nga xam ne nag moom la ñu daal di bëgg kon nag Samba Ndiaye bokk na ci ñi nga xam ne ba kii nga xam ne nag moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dalee nominé ba tey bokk na ci nomination bi nga xam ne moo leen gën a naqare muy nomination kii nga xam ne moom moo di Samba Ndiaye nekkoon itam noonu projet bii nga xam ne jamono ji moom la ñu jàpp ne war naa defar li nga xam ne nag moom moo di réew mi di Sénégal